yéen ñii di ñu seetaan jaaree ko ci YouTube su ngeen bëggee jot suñu publication mën ngeen abonné Al Mouridiyyah TV te bu leen fàtte laal cloche bi. yaa ma'shara shubbaani in xiftum xajal faqaddimu ta'alluman ala amal yaa ma'shara shubbaani in xiftum xajal faqaddimu ta'alluman ala amal faqaddimu al-aqaa'ida as-sunniyya mujarradatin an firan wa mirya وبعدها الفقه وبعد ذين علم التصوف المزيل الشين وبعدها لا بد من آلات للبحث في الحديث والآيات كالنحو والعروض والبيان ولغة العرب والمعاني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi delluwaat di nuyuwaat mbokku téléspectateurs yi nga xam te ne ñooy seetaan Al Mouridiyyah TV fu ñu mën di toppee ci réew mi ak ci bitim réew waaye di nuyuwaat ñi nga xam te ne ñoo ñuy topp ci rajo bi di jiital ci nuyoo ak ziar bi alxalifatu am Cheikh Mouhamadul Muntaqa Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd wër mbokk téléspectateurs yi Al Mouridiyyah TV ñu ngi jégaluwaat baax a baax ci géej a teewe gi ci jotaay bi nga xamante ne mooy Tazawudu Chubban via des adolescents xam naa tey ñu dikkaat ak àndat ak invité yu baax yi nga xamante ne ñoom lañ ko baaxu àndal ma nekk ak sama ndajoor Serigne Mourtalla Gueye Serigne Mourtalla Gueye nag di étudiant nekk fële ci ICAP Université Cheikh Ahmadou Bamba bu Fass Mbao waaye bokk ci élèves yi nga xam ne ñoo génnee fii ci école bu Daaram Xadir si Darxya Serigne Mourtalla ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk téléspectateurs yu Al Mouridiyyah TV. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ñu ngi nuyu mboolem taalibe bi yëpp jiital nuyoo bi nag sëñ Mouhamadul Muntaqa Mbacké suñu borom bàyyi ko fi yàggal ko fi lool te baax sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di am contentement nag di bokk teewe fi nga xamante ne mooy seen émission Tazawudu Chubban di nuyu suñu mbokk taalibe bi nga xamante ne ñoom lañ ko àndal asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. jërëjëf Serigne Mourtalla Gueye ñu ngi lay delloo nuyoo bi bu baax a baax di ñaan suñu borom mu nangu ñaan yooyu ñaan jotaay mu boole ko jotaay yi nga xamante ne yu jëf-jëf yu nangu la xam naa ñu ànd ak Serigne Saliou Ndiaye Serigne Saliou Ndiaye nag moom jotaay bi xàmmee na ko waaye mu dikki ci dikkin wu yees tax Serigne Saliou ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk téléspectateurs yi Al Mouridiyyah TV. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته kon ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu bokk ak jotaay bi yëpp di nuyu itam mboolem ñuy topp seen télévision bi di Al Mouridiyyah TV di leen topp ci mboolem toppukaay yëpp di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem njabootu Cheikhul Xadim gi yëpp itam mboolem kilifa diine yëpp kon jërëjëf Serigne Saliou Gueye. jërëjëf Serigne Saliou Ndiaye ci nuyoo bu am solo boobu ñu lay sant bu baax a baax ci teewaat gi nga xam ne teewaat nga ko ci jotaay bii di Tazawudu Chubban xam naa tey moo ñu war dikkal incha allah ci kanam tuuti ci rubrique gu gëstu incha allah ñu jàll ci Serigne Mamadou Gueye suñu chroniqueur mooy mu mel ne xawoon naa jafe tuuti Serigne Mamadou ñu bàyyi la nga nuyoog bokk téléspectateurs yi Al Mouridiyyah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سدد لساني نور جناني صفي أماني وزيد برائي وعليكم السلام Cheikh Salih ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax di ziare suñu mbokk yi tedd ñu bokkal plateau bi waaye di ziare yi tamit képp ki nga xam ne rek mi ngi seetaan émission bi ak fépp fu mu koy mën di toppee rek ñu ngi leen ziar bu baax a baax. jërëjëf Serigne Mamadou Gueye suñu chroniqueur santaat nañ baax baax ci nuyoo bu am solo boobu di ñaan suñu borom mu nangu ñaan yëpp jàll ci Moussa Diouf moom it bokk ci comme ni ñu ko baaxoo waxee rek bokk ci élèves yi nga xam ne ñoo génnee fii jàng xabir mooy mu nekk ab étudiant nekk fële ca Fass Mbao Université Cheikh Ahmadou Bamba moom it daa mel ne ñëwoon na fi ci ndaw ak yàkkamti ànd ko suñu bokk suñu Cheikh naa Bousso suñu Moussa ñu bàyyi la nga nuyoo bokk téléspectateurs yi Al Mouridiyyah. jërëjëf Serigne Saliou ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen fay nuyu di ziar yi ñi nga xam ne ñooy teewlu jotaay bi saa su nekk rawatina suñu mbokki ndaw yi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ko wér ko ñaanal
mboolem suñu kilifa yëpp di am mbégte ak kontaante rek comme ni nga ko waxee ci teewaat ci jotaay bi fas yéene ànd ak yéen incha allah li nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaane mooy fàggalu lew ñaan rek ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim ay jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin naa ma lay bàyyee kàddu gi incha allah. jërëjëf sëñ Moussa santaat nañ baax a baax ci teewaat gi nga xam ne teewaat ngeen ko ci jotaay bii di émission Tazawudu Chubaan xam naa comme ni mu ko waxee rek émission Tazawudu Chubaan nag pour ndaw ñi la waaye ñëpp it mën nañ si jëriñoo mag ñeeg ñëpp rek waaye tey ji ñu àndaat ak yéen ci thème bu am solo comme ni ñu ko baaxoo defee saa su ne ñu leen indi thème yu am solo ngir traité ko ngir ñu jëriñu si ñu ñuy teg jotaay bi ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñu topp rek ci émission bi di Tazawudu Chubaan tey nag ñu dikk ci ndaw ak fàggulu lew lu mel ne fàggulu lew lu am solo la surtout ci société bi nga xam ne ci lañ nekk ñu toll ci jamono joo xamante ne nit ñi ñu bëree bëri xàmmeetuñ sax li ñu war fu ñu war a jëlee li ñu dundee mu nekk thème boo xam ne incha allah bi suñ ci dikkee di ngeen gis ne lu am solo la waaye lu ma tax na bàyyi xel la xam naa question bu njëkk bi dañ koy jox Simurla mu mel ne fàggulu lew lañ wax waaye ñun comme ni ma ko baaxoo waxee saa su ne suñu waxtaan mën na wuuteeg ñu bëree bëri ni ñuy waxtaan ndaxte tey ay julli lañ te bu ñuy def mbir ak lu mu mën doon faaw ñu xool ateb sharia ba lan la waaye faaw ñu xamee ko lan la ngir nga waxtaanee fàggulu lew faaw nga xam la mooy fàggulu lew d'abord Simurla bu ñu waxee fàggulu lew kasbul xalaal ci diine mooy la. jërëjëf sëñ Saliou ci question bu am solo boobu ngi posé mi kasbul xalaal di dellu si waat si thème bi rek di xam ne ni kasbul xalaal dafa nekk thème boo xamante ni thème bu am solo boo xamante ni surtout si jamono ji ñu toll nii ndax du xoolee jamono ji ak fu ñu toll nii ak yàqu-yàqu yi war nañoo xam la mooy kasbu xalaal ba nit ñi ku nekk xam ko mën see bàyyi xel ndax kasbu xalaal dafa bokk ci diin islam tamit dafa bokk lu tax nit ki mën am li nga xam ne mooy taqwa tamit mën a topp yàlla suñu borom te ginnaaw ay jullit lañ lépp loo xamante ñu koy waxee dañ koy delloo ci nga xamante ne mooy sariat islamiyya kon ci gàttal lu ñu waxee kasbu xalaal mooy bépp jëf bi nga xamante ni doomu aadama mu ngi koy def ngir am si alal waaye nag bi tariqatin masrua loolu nag moo lay wutale ndax am tariqa masrua xayru masrua yi suñu waxee masrua nag mooy li nga xamante ni moom la moo baax te moom la islam nangu xayru masrua yi nag mooy li nga xamante ni mooy lu xaraam ci loolu nag dañu delloo ci ginnaaw xam ne mooy taarif kasbu xalaal pare dañuy ñëw si nga xamante ni mooy alquran ak sunna ak borom xam-xam baax yi ne Sëriñ Tuubaa ñu koy jàngalee wax la moom mooy kasbu xalaal suñu delloo li nga xamante ni mooy alquran dañuy fekkee ay bëri suñu borom di soññi nit ñi soññu jullit ñi pour ñu xeer li nga xamante ni mooy kasbu xalaal ndax dundeelu dagan dafay feeñ si yow ndax dafa mën a dimbali ngeen mën a jaamu yàlla suñu borom ndax lépp loo xam ne nga koy dundee rek moom ngay mooy feeñ si yow aaya bi ñu njëggeel mooy suñu borom dafa wax ne yaa ayyuhan naas kullu mimma fi l-ardi halaalan tayyiban wala tattabi'u xutuwaati saytaan innahu lakum aduwwun mubiin aaya bi doo xoole suñu borom mi ngi digal nit ñi ne suñu lekk dañuy lekk loo xamante ni dafa dagan tamit dafa tey mooy xalaal ak tayyib kon gis ni ñaari baat yooyu dafa nekk ñaari baat yoo xamante ni saamil jaame mooy mën fa boole lépp loo xamante ni daanaka sax thème bi mën nañ ko see yaxle ndax la mel si xadiis yi yonente bi wax ne inna allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiba di wax ne yàlla suñu borom ku tey la tamit moom lu baax rek la bëgg waaye nag mu ngi taxzir ci aaya bi ne bu leen topp li nga xamante ne mooy xutuwaat seytaane tamit loo xoolee daanaka suñu émission bi si gën a dem ne ñàkk tey ji fàggoo nu mu la neexee bokk na ci topp xutuwaat seytaane ndax loo xoolee taqadumu technologie si biir émission xanaa dina gën a leer ak tatawur bi amoon na ay yoon yoo xamante ni seytaane moo ko si teg mais mën nga see fàggee sa alal mais tariqa ramas mooy ci anam boo xamante ni islam dagu na ko mais yow da nga koy rafetal ndax loolu lépp dafa bokk xam ne si pexe seytaan la kon ci biir émission bi dana gën a leer foofu noonu tamit comme ni nga ko waxee sànq rek ci biir alxuraan bëri na ay thème ci ay aay yoo xam ne suñu borom mu ko fay wax amaana benn suñu borom di wax ni fa kullu ma ghanimtum halalan tayyiban wattaqullaha inna allaha ghafurur rahimun ne li ngeen di dundee na doon loo xamante ne dagan la tamit du teel ndax dundee lu dagan xalaal dalay mën a dimbali nga am li nga xamante ne mooy ragal yàlla suñu borom xam ne wattaqullaha inna allaha ghafurur rahim ndax am na xadis yu bëri yoo xamante ne si biir dana gën a leer suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di fa wax ni nit ñi di jàngal saxaabe ni leen yàlla suñu borom comme ñu diggal yonent yi moom leen diggal mooy a tayibaat ndax la xoolee tayibaat boobu nag lépp loo xamante ni islam da ko nangoo dafay dugg moo tax kas ba xalaal yi day dugg si biir xamante ne mooy tayibaat boobu noonu mooy inna allaha amara al muminina bima amara bihi al mursalin mu wax ne yaay wa rasul kullu min at-tayyibaat kon dafa nekk loo xamante ni lu am solo la alxuraan dañu jàngal li nga xamala mooy
sàkku lu leew. macha allah tamit amaan na yeneen xadis yoo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jàngale saxaaba yi ak si Sëriñ Tuubaa si ci xasidaam ak nga xamante ne mooy téere xam-xam yi kon si biir dina gën a leer incha allah rabbi. jërëjëf si Mourtalla mu mel ne loolu mënul gudd ndaxte taarif lay doon bu gàtt rek ci kasbul xalaal mu mel ne thème bu yaatu la waaye comme ni nga ko waxee sànq rek baat bi kasbul xalaal fàggu lu leew kon moo lay wan ne da duggaat ci biir diine ndaxte ki nga xam ne day fàggu bu nekkul ab jullit moom loolu kasbu rek la ñuy wax kasbul maal wala kasbu nangam waaye kasbul xalaal gi mooy wala ne day duggaat ci diine moom la Sëriñ Tuubaa di ñaan ca xës dëgga wa rizqaha ja'al atyabal xalaali fil usri wal yusri ala tawali mooy dëkk bii di Tuubaa wërsëgam na nga ko def mu nekk atyabal xalaali ñaari baat la teg atyabal xalaali xam naa si Mour dina ko gën a leeral incha allah rabbi côté boobu jekk na ko baax xam naa damay jàll ci si Moussa deuxième question moom laa koy jox si Moussa mu mel ne si Mourtalla dikkal ñu ci tënk rek ci lan mooy kasbul xalaal xam naa boo ci dikkaatee bu baax a baax rek nga gën ñu ko tënkal waaye nga dikkal ñu ci ne ndax kasbul xalaal moom dafa yem ci nit ki képp ndax daa mel ni buñ koy waxtaanee ñu bëri ñu jàpp ne moom doomu aadama bi képp moo war def kasbul xalaal waaye ndax gën naa yaatu lool si Moussa. jërëjëf sëriñ Salim jërëjëf tam sëriñ Mourtalla ci li nga xam ne leeral na ko ci fàggalu lew ci li nga xam ne moom la ko suñu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalee jaare ko ci alquraanu karim nga xam ne mooy distur bi nga xam ne ñun ñëpp ci la ñuy delluwaat buñ demee ba jaaxle xamatuñ fu ñu dem ci alxuraan la ñuy delluwaat kon yaakaar naa ni mu ko leeralee rek nga xam ne suñu borom moo ko rëddee noonu rek mat na sëkk waaye dañuy ñëw ci aspect bi nga xam ne moom mooy société bi mooy fàggulu lew ak nan la demee ak nit ki nga moo koy def ak société bi mu mel ni buñ nee fàggulu lew dafa nekk bànqaas boo xam ne bu am solo lool ci biir société bi ndax mooy tax jàmm bari fi moo tax istiqraar am fi mooy tranquillité moo ñëpp kenn du am ak kenn jafe-jafe waaye danañu sori lu baree bari loo xam ne lu waroon am la loo xam ne bu ñëpp dee fàggulu leew lu mel noonu dana mën a sori donc dafa nekk thème boo xam ne dafa nekk lu large loo xam ne dafa làmb lu bari booy xool daanaka sax comme ni nga ko waxee du nekk ne nit ki en personne lay moom rek lay ci moom rek lay yem waaye dafay jàllaale ba nga xam ne ci société bi yëpp rek dañ ci mujjee daal di am wàll ndax fàggulu lew mooy li nga xam ne moo mën a andi seqa muy kóolute confiance ku def gis na ne jamono ji ni nit ñi manqué confiance seen biir waaye mu wóor ne sëñ Saliou mii kat moom du lekk loo xam ne lu mu liggéeyut la moom lépp loo xam ne lu muy lekk la wala mu koy jox njabootam wala mu koy jëfandikoo rek lu mu liggéey la mu leew ko su boobaa damay daal di am kóolute ci yow te loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la njëkk a woon waa Makka njëkk ñu koy yónni nga xam ne al amin lañ ko doon wooye nga xam ne boo ko mosaan a dénk sax comme par exemple boo ko mosaan a dénk ab junni ba nga ko dénk bu defoon ci moom atit boo ñëw junni boobu la lay delloowaat moom du ko yor ci poosam ba bu demee fenn daal ne xaaral ma jënd ko su ma demee jënd sama jënd waaw loolu moom léegi nit ñi jàppewuñ ko loo xam ne sax lu raisonnable waaw lu raisonnable moom nit ki moom boo ko dénkee junni joxaat ko junni waaw bu fekkee nan la ko joxaat waaw bu fekkee nan la ko joxaat sax ma kon yéen sallallahu alayhi wasallam dafa àggoon ci kóolute ba nga xam ne junni ba nga ko dénkoon moom boo koy dénkaat di ko laajaat junni boobu la lay delloo si kon mu mel ni dafay andi li nga xam ne moom mooy kóolute googu noonu kon nit ki saa su jógee ngir jël àddunaam gépp def ko li nga xam ne moom mooy lépp loo xam ne moom lay bëgg a dundee ci àdduna da koy fàggu mu nekk lu lew loo xamante ni daf koy kéem loolu day andi alaaka boo xam ne dafay nekk alaaka bu matina ci diggante nit ak ni morom nitam waaye bokk na tamit ci li nga xam ne dana ko waral mooy al'adaala mooy maanute mooy lépp loo xam ne daf may wër ne lii nii moom ma ko lii nii kat lew ma dama koy bañ a jëfandikoo kon fàggalu lew dana waral nit ki dana am ak maanute ba noppi dana ko soril tricher risque nga xam ne mooy tricher kon nit ki lépp loo xam ne daf koy def day nekk loo xam lu leer loo xam ne da koy wóor ne lii nii moom moo ko ñàkkal boppam kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñuy jàngal liggéey nga xam ne daf ñoo jox exemple mooy ki nga xam ne mooy yonent yàlla Daawuda dafa wax te kaana yàkkulu bi amali yadihi nga xam ne lépp loo xam ne moom la daan dundee rek moom la du rek da koy nekk loo xam ne daf koo fàggul boppam am na fu yonent bi waxee benn xadis bi mu waxee ne man am sa akilan min amali yadihi am sa maghfuran maanaam koo xam te ne da nga gont wala nga comme ni nga mën a waxee rek maanaam lekk ci si loo xam ne yaa ko liggéey sa bopp suñu borom dana la jéggal sa bàkkaar waaw képp dañoo xam ne képp koo xam ne da nga xëy
di wuti ji loo jox sa njaboot wala loo sàkku ji lu leew jéego boo dox ba keroog ngay dellu siwaat sa kër suñu borom mu ngi la ci bindal tiyaab kon mu mel liggéey lu leew jaamu yàlla goo xam ne bu kawe kawe la kon jaamu yàlla googu nga xam ne moom mooy fàgg lu leew dana andi li nga xam ne moom mooy ak dal ci société bi kon société bu nekk bu képp koo xam ne dafay sàkku loo xam ne li muy lekk moom dafay lew ci moom dana waral société boobu daal di am ak dal bu noppi dana tax économie bi di xam di dox normal nga xam ne du am benn jafe-jafe loolu dana andi li ñuy wax environnement économique équitable kon nga xam ne képp koo xam ne da lay wën ne yow lii nii boo koy wuti ji rek da nga koy jaare ci lu yoon ba noppi dana baare lu bari nga xam ne ci ay crime la doon ndax booy xool jamono ji crime yi ëpp li am moo xam nit rey nit wala nit sàcc dara wala nit def dara lu ci ëpp moom ngir alal nga moo tax nga koy def kon képp koo xam ne da nga jël sa yitte yëpp def ko ci lépp loo xam ne da nga koy am wala looy lekk mu nekk lu la lew kon loolu dana daal di freiner li nga xam ne moom mooy crime yooyu nga xam ne mooy am te itam nit ki def ci war di góorgóorlu saa su nekk day mel ni la waykat du wax Abul Atahiya day wax ne isbir ala kaddika fi kasbil xalaali washkur ilahaka la tamil lil baatili kon santal yàlla te nga jël sa juhdu yëpp def ko yow ci fàggoo li nga xam ne moom mooy leew li nga xam ne moom la suñu borom sédde it nga sant ci suñu borom kon mu mel ni buñ ko doon leeral rek ci wàllu société noonu lañ ko mën a tey leeral nga xam ne ci question bu gàtt rek ci loolu mel da nga wax dina indi amaana dina indi alaqa matina ci diggante nit ñi relation boo xam ne relation bu dëgër lay doon wala si mu seen dem ak yi waaye it dafa am benn point bu am solo bu ci des moom sécurité ndax tey ji ñàkk fàggul lew bu ma sañee wax baat bi moo indi baatu sàcc te ji ki nga xam ne bàyyi ba nit ñi tëdd mu dem di fàggul leneen loo xam ne moom nekkul lu mu liggéey loolu ñàkk fàggul lew la kuy fàggul lew dara moom yaa ngi wutal sa bopp sécurité parce que yow benn doo def lu tax nga dem kaso waaye it doo def lu tax bu la nit ñi jàppoon maanaam daal di nga am talal sa yaram ba nga xamante ni boo ci di nga ci ndax yàgg di nga gis sax nga gis ko ku sàcc ci barab boo xam dañ koy jàpp daal di koy dóor ba nga xam ne day daal di ñàkk bakkanam wala ñu dóor ko ba nga xam ne day daal di ay cëram mën na caa jaare kon ki nga xam ne dafay xëy di sàcc fàkku ji lu lew moo xam ak liggéey bu mu mën di doon ak moo xam mu yomb wala mu métti yaa ngi fàggul sa bopp sécurité parce que yaa ngi teg sa bopp ci li nga xam ne mooy jërëjëf si Moussa ci tënk bu am solo boobu ñu lay santaat baax a baax mu mel ne question bi ni nga ko leeralee am na solo lool xam naa si Modou nga tënkal ñu lool rek tënk bu gàtt rek bu ko defee ñu mën a dugal rubrique portrait incha allah waxee Sëñ Saliou jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax a baax tey sant Cheikh Abdoul Moustapha ci li ñu andi ci fàggulu lew am na solo ndax daanaka fi ñu ko tibbee rek boo xoolee la si jiitu génnul alquranul karim ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jàngalem sëriñ bi ngir ne nit ki suñu borom da la wàcc ci àdduna ngir nga war fee dund waaye dund googu nag mën ngaa wax ne jëmm ji day am lu muy soxla loolu mooy li jiitu ci fàggulu lew maanaam jëmm ji li nga xam ne moom lay soxla nga fexe ba fa nga koy jëlee mu baax ndax fàggu rek en général suñu borom moom digle na ko ci alxuraan ndax gis nga mu ne la fa iza qudiyat salaat fantashiru fil ard wabtaxu min fadlillahi waaye wabtaxu min fadlillahi nag ba leew ba moo tax mu ne la demal sàkku ji li nga xam ni mooy ngëneel yàlla suñu borom jooju te it al yadul ulya xayrun min al yadi sufla loxo biy joxe saa su ne mooy gën a kawe mooy gën loxo bi nga xam ne moom lay jox waaye nag fexe ba liñ lay jox wala fexe ba li ngay am li ngay dugal sa biir ak foo ko mën a jëlee na doon loo xamante ne lu leew la te it Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon na ci xadis wax ni la in yaxtiba ahadukum xuzmatan ala dhahrihi xayrun min an yasala ahadan fa yu'tiyahu aw yamna'u nga xam ne dafa wax ni kenn ci yéen maam mu demoon ci àll bi taxani ay matt teg ko ci ginnaawam def ci coono gu ne dem ci marché ba jaay ko donte benn dërëm la ci am mu dundee ko moo gën mu laaj nit moo xam da koy jox wala da koy ñàkk jox moo xam da koy jox wala da koy ñàkk jox moo tax fàggulu lew mënta ñàkk ci nit ki nga xamante ni rawatina sax nag ci jullit bi ndax dafa doon source boo xam ne day dëgëral sax jaamu yàlla day tax gis nga jàkk dundee lu lew day tax nit ki di tayal ci jaamu yàlla du mën a jaamu yàlla du mën a liggéey du mën a def dara te it al ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarini yajlubaani xam-xam ak liggéey la wax waaye liggéey bi nga xamante ni liggéey bu lislaam gërëm la mooy liggéey bi nga xamante ni maam li nga ci amee dana doon loo xamante ni yàlla suñu borom da koo gërëm mooy jógewul fu xaram te fu lu xaram loolu daanaka fi mu ne dafa bari lool
fu ñuy jëlee lu xaram ba mënee su ràññale ndax lii xaram na wala xaramul mooy loolu yonent bi daan wax ay subha nga xam ni fi mu ne dafa bari mooy yi ne ci digg bi da nga naan lii wér naam wérut ndax jàll naam jàllut waaye li ciy gën moom mooy sëriñ bi li mu ñuy jàngal tegu ci ngirug Malik nga xamante ni moom ak sàmm gu mat sëkkalee àndal moom ci ngay mën a nattee ci sa biir ba daanaka lu xaram doo ci dugg. yonent bi waxoon na ko sax mu ne yaati ala naasi zamanun laa yubaali al mar'u maa axada minhu amin al xalaali am min al xaraami maanaam jamono dina ñëw jamono joo xam ne nit ki li muy fàggu wala boog li muy wut di ko lekk wala mu ko jëfandikoo du sax gëstooti ba xam wala muy faale ba xam lu dagaan la wala dagan ak seen ci de mu ne jamono jooju la nekk fi mu ne gars yi moom naa am rek naa am rek nu ma amee baax na te loolu nag moom danger la ci société Barça wala Barça waaw loolu kéemaan la xam nga beneen problème lay jur ndax Sëñ Moustapha wax na ko maam yàq gi du yem ci sa jëmm yow képp waaye day ànd yàqale société bi moo tax li nga gis sàcc ak maanaam gars yi ni ñuy def ci yenn wutin yu yomb yi nga xam ne sax dagarut ay xeetu naar beeg ay dil yi ñuy tegante ci suñu digganteeg lu mu mën a doon maam ñàkk fàggulu leew rek moo ko waral te it maam la sëriñ bi ñaanoon ni liy jut bi risqin xalaalin tayibin waqini ma la statardaahu israan wa alala nga xam ni risq xalaal tayib leew ba noppi dagan te loolu lu jafe-jafe la xam naa sama classe gi mënta àgg foofu moom nañ ñem ci lu leew rek waaye lu leew ba noppi dagan moom wuute nañ lu leew ba noppi dagan ndax lu dagan moom juróom-ñaari cosaan yi day dagan mu doog a baax waaye lu leew moom mooy fu nga ko jëlee na baax rek kon maam nañuy fexe ba fi ñuy jëlee moom nay dagan saa su ne te sëriñ bi maam ak njàngaleem àggoon na ci mën ngaa wax ni ci biir tubaab bi la nekk waaye àggoon na ci wax ni katabtu fil bahri anni laa amuddu yadi ila nasara abidil may watini sama loxo duma leen ko tàllal te foofu mu nekkoon pension bañ ko daan jox amoon na droit jël ko waaye moom ak sàmmoom ak fàggoom ni biiram du ci dugal lenn loo xamante ni am na subha wala lu lewat loo xam ni ak lënt ngi ci moo tax daawul jël loolee ñu nga xam ne moom lañ ko daan jox te it jàngale na ko ca Munawwir Sudur ca boo demee ci partie bi muy jàngalee ci batn nga xamante ni wax na ni laa tudxilil xaraama fil batni wala maa fihi shubhatun balil xilla wi la mu ne sa biir bu ci dugal mukk loo xam ni dafa xaram wala sax loo xam ni yaa ngi xalaat ndax naan lii xaram naam xaramut ndax daa am lënt mu ne balil xilla wi la saa su ne booy def dee ci def lu dagan képp mu ne nag fa kul xalaalan in aradta an tuti allah wa rasula ya hada al muti nga xamante ni bu fekkee da ngaa bëgg a topp yàlla del dundee loo xamante ne lu dagan la ndaxte maam li ñuy wax naan lu dagg morom ji lay fekk nit ki mënul di dundee loo xam ne dafa xaram ba noppi bëgg di jaamu yàlla gu wér gum nangu kon boo bëggee jaamu yàlla gu wér ànd ceeg cawarte ak xalaawatul iman bi nga ci war a am moom foo ngay dundee lu dagan naa ñu ngi tudd bu baax macha allah am na solo lool ci tëgg bu am solo boobu mel ne mënu si woon a ñàkk commentaire boobu mënu si woon a ñàkk macha allah am solo la xam naa dañuy dem rési rek dugal rubrique gu portrait rek tey ñu ngi ci ànd ak Serigne Saliou Ndiaye waaye mu indil ñu tey it Serigne Saliou Mbacké bu Cheikhul Khadim ñu fas yéene ko waxtaanee waaye xamale tuuti rek ci dëgg moom ci dundam mu mel ne xajul ci jotaay bi xam naa ñu dem rési rek te dikkaat معشر الشبان إن خفتم خجل فقدموا تعلما على عمل Serigne Saliou Ndiaye ginnaaw bi ma la nuyoowaat mel ne moom xamme nañ ko si jotaay bi mu ngi doon dikkal ci rubrique gëstu di ñu indil gëstu yu am solo lool xam naa tey dañuy dikk ci portrait ci rubrique gu yaakaar naa Serigne Aliou Diatta moom moo ko ëpp lu mu ko doon def portrait ne tey ñu ànd ci ak Serigne Saliou Ndiaye waaye mu fas yéene dikkal ci góor yàlla gu mag googu Cheikh Saliou Mbacké fas yéene xamal tuuti ci dundam Serigne Saliou xam naa question bi njëkk bi dañuy dikk rek ci Serigne Saliou moom xam nit ki boo koy waxtaanee faaw nga jiital askanam ak juddoom suñ ko sañee wax feeñ yu jamonoom nga dikkal ñu tuuti rek balaa ñoo jàll ci yeneen question yi. jërëjëf sëñ Saliou Guèye jërëjëf mboolem ñiy bàyyi xel bu baax seen télévision bii di Al Mouridiyyah TV comme ni nga ko commencé ci waxtaan wi rek tey ji nag ñu war a waxtaanee jëmm joo xam ne jëmm ju tedd la jëmm ju màgg waaye itam bokk ci leeru ku tedd gi Serigne Touba Khadim Rasoul waaye bu ñu waxee turu Serigne Saliou rek xel yëpp day dem ci li nga xam ne moom mooy yërmande ak ñeewante bi nga xam ne waxtu wu ne da ngay gis ne li mu ko daan ëmbalee jaam yi Serigne Saliou nag daanaka bu ñu koy waxtaanee dëppoog naag lool li nga xam ne moom mooy thème bi nga xam ne moom la ñu dugg di fàggalu lew waaye nag balaa ñu dugg foofu rek dañuy ñëw ci li nga xam ne moom mooy feeñu jamono fi nga xam ne fi la feeñee jamono waaye itam ñi nga xam ne ñoom ñooy di ay waajuram ñoom ñëpp moom Serigne Saliou moom nag mu ngi feeñ jamono ci atum 1915
waaw ci Buqaatul Mubaarak ci njaarim waaw ci weeru Sulqaada ci weeru waaw fukki fan ak ñeent ci Sulqaada ci li nga xam ne moom mooy atum gàddaay gi ci njaarim la feere Buqaatul Mubaarak waajuram bu jigéen di soxna Faat Jaxate moom mooy waajuram bu jigéen Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moom mooy waajuram bu góor nga xam ne kenn dutu ko présenté ti fenn ci kaw suuf moom mi nga xam ne moo wax ne darajati taalu wa laysa tanxafit wa man naxa min al wara xaf day xufit kookoy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moom Sëriñ Saalihu nag mu ngi bokk ci waa Bakol foofu la bokk waaw moom waa Bakol la ñoom nag ñu xam leen ci li nga xam ne moom moo di sàmm ak zuhdu bokk ci seen genre maanaam li nga xam ne moom mooy dëddu àddina ak sàmm seeni cër ak gëm yàlla gu mat sëkk gu wér bokk ci li nga xam ne moom mooy seeni tagg ndax dañuy wax ne nit ku ne fi mu ganee jamono day joué lu baree bare ci dundam ci bi nga xam ne ci la nekk ganee ko jamono day joué ci li nga xam ne moom mooy dundam environnement bi mu gënee jamono waaw kay bi mu gënee jamono day joué ci dundam nga xam ne Serigne Saliou ci waa Bakol nga xam ne ku leen xam ci dëddu àddina nga leen xam waaye itam ci sàmm ak itam li nga xam ne moom mooy gëm yàlla gu mat sëkk-sëkk moom nag ginnaaw bi nga xam ne feeñ na jamono nag wax nañ ne mas nañ koo laaj ne ko ndax bayit bi sëriñ bi di wax ci xasida gu nuru daare ni Mbàkke ndax bayit boobu yow la sëriñ bi doon junj foofu salli ala salih waaw ak bi mu wax naa ne wahab li al ilma as-sahiha wal amal as-salih alladhi yukammilu al amal bi nga wax ci nuru daare wax nañ ne mas nañ koo laaj ndax bayit boobu sëriñ bi yow la si jublu woon waaw léegi mu ne ah bu fekkente ne moom la ci yàlla lañ ko yàlla defal ndax ñoom seeni ki teggin ak seenu xam sëriñ bi ci wormaal ak toroxlu ki ci seenu taalibe daanaka noonu rek la ñuy mën di waxee loolu daal mënees na ko jàppe ci li nga xam ne moom moo ji ak feeñuk jamonom ak fi nga xam ne foofu la bokk moom Serigne Saliou nga dikkal ñu tuuti ci xam naa ne duñ mën a jël point yëpp ndax tey Serigne Saliou moom waxtaanee ko si jotaay dina xaw a jafe waaye nga dikkal ñu tuuti ci mu mel ne xam-xam ku ci xerool la lool waaye ku tarbiyewu la nga dikkal ñu tuuti ci am njàngam ak tarbiye gi nga xam ne def na ko ak diggante ak sëriñ bi waaw jërëjëf sëñ Saliou Guèye bu fekkente ne ci wàllum njàngam nag moom Serigne Saliou moom Serigne bi moo ko commencé njàng moo ko sëñ Abdou Lahad ak sëñ Souhaïbou ñoom ñëpp Serigne bi moo leen dalal jàng waaye ginnaaw bi noppee ne moom sëñ Saliou bi ko Serigne bi dalalee jàng ba noppi daf ko booleeg nijaayam di sëñ Xamsatu Jaxate daanaka moo koy yeggali li nga xam ne moom moo di njàngam ci wàllum alxuraan itam ba bi muy bind sax wax nañ ne boo fekk na Serigne bi daal dina fiy jógee ci atum 1927 boo fekk na Serigne Saliou li nga xam ne moom mooy matal ko alxuraan mais daanaka ci zahir bi Serigne bi mu ganee bi mu wuyjee suñu borom rek ci la daal di bind kaamil indil ko ki nga xam moom mooy Cheikh Mamadou Moustapha moom mi nga xam moom moo nekkoon premier xalifa général des mourides Serigne Saliou nag ak xam-xam bu nu ko waxee maanaam fi nga xam ne noonu la dundam lépp daf koo jeexale ci njàng ak xam-xam moo tax wax nañ ne li mu am ci xam-xam néewaane nga gis ko am ci wàllu suuf bu ñemee bi ci biir sax dana gën a leer bu ko defee ñu gën a xam dëgg-dëgg Serigne Saliou ak xam-xam wax nañ ne ci atum 1934 ci la daal di sancoon benn daaraam boo xam ne mu ngi ko sancee ci fu ñuy wax Ndumbe Sayel waaye foofu yàggu fa daf koo sanc rek diggante bu gàtt ci la fa 1934 waaw diggante bu gàtt la boo xam ne déedéet boobu daanaka diggante bu gàtt la boo xam ne nee nañ foofu la sancoon daara ji nga xam moom la njëkk moom la ci Ndumbe Sayel waaye yàggu fa nag gannaaw bi nag ci la fa daal di jógee daal di sanc fi nga xam moom mooy got njurul yooyu yëpp Serigne Saliou itam sanc ko ngir li nga xam ne moom mooy xam-xam ak jàng ak jàngale ci wàllu xam-xam moom mënees na ko tënkee foofu rek moom Serigne Saliou. mu mel ne bëri na ay injaazaat maanaam. li mu réalisé bëri na lool ci yoonu murid. mel ne thème bi ñuy wax sax boo ko tudd Serigne Saliou daanaka day féete boor. gas boo xaaral ak Serigne Saliou. Serigne Saliou ku ne xamoon na ko ci mbay. mu bokkoon wala boog mu nekkoon ki dàqoon na bay fii ci réew mi. am mbay moom yaakaar naa ku tudd Serigne Saliou tudd ko mbay ma jeex. mel ne kon kas ba xaaral Serigne Saliou moo tax ñu naan kas ba xaaral. mel ne loolu nekkoon na ci liggéeyam waaye njàng ak jàngale nga diggal ñu kon ci tënk rek Serigne Saliou ak liggéey wala Serigne Saliou ak diggante bi Serigne Touba mu mel ne Serigne Touba moom ñoom ñaar amoon na cër bu màgg ci Serigne Touba doy na cër rek xese bi gars yi di det lu bëree bëri rek Saliou moom sama dooma loolu moom ñu bëri ñu koy faral nettali ba si mënu sax ñu ko nettalee nga xam ne kër ga nekk ca Mbour na ko joxee ne ko nee ma ñoo bokk bàyyi rek ma jox la ko
nga xam ne ci la amee kër ga ca Mbuur yooyu yëpp diggante bu rettax waaye diggante bu neex diggante ak sëriñ bi moo ko waral nga digal ñu ci lool waaw li nga wax rek pour firndeel la ci rek maanaam Saliou ak ñi nga xam moom moo di ay magi boppam ak rakki boppam da ngay gis ne ni ko sëriñ bi jàppee woon wax nañ ne xar mi njëkk a lewatal ci li nga xam ne moom mooy màggalu Tuubaa sëriñ Saliou moo ko joxe woon waaw moo ko joxe woon boobu ne dafa déggoon sëriñ bi di ko santaane moo am xar moo xam dañ ko joxoon mu ko doon yarlu nee na xar moomu ci moom lañ ci njëkk a leewatal daanaka mënees na ko wax ci yenn xiste yi ni ñu ko nettalee bu fekkente ne ci wàllu loolu nga xam ne moom la sëñ Modou Moustapha doxalanteeg moom ba joxoon ko kër gi nga xam moom moo nekkoon Mbuur loolu ci mën sëñ Abdou Lahad def na ko nee na mas naa jógee njurul jaar benn kër suñ seex jaxate boobu soxna may boobu soxna may mu sëñ Abdou Lahad moo nekkoon ci kër ga nee na bi mu jógee njurul ba jaar ci kër ga mu daal di fay far añ fekk ko fa nee na sëriñ bi ñu daal di koy taajal añ fekk na añ biñ ko taajal nag añu Cheikh Abdou Lahad la maam Cheikh Abdou Lahad moom dañ ko daan yóbbul añ kër googu chaque jour soxna may da ko daan yóbbul añ nee na biñ jëlee añ bi nag ñu jox ko mu daal di koy xewlu nee na ndaw li nga xam ne moom mooy jógee kër Cheikh Abdou Lahad ngir jël si añ boobu nga xam ne moom mooy jógee kër soxna may ngir yóbbul ko Cheikh Abdou Lahad nee na bi ndaw lii ñëw mu ne ko boo demee de na nga ko wax ne ko loolu nuru luñ ci doon xewlu de Serigne Saliou moom lañ ko taajaloon waaye nee na ndaw li bi mu dikkoo ba wax ko Cheikh Abdou Lahad nee na Cheikh Abdou Lahad mbégte ñi ci àndal nee na kenn mënu la wax mu toll nee nañ ba wax nañ ne yëkkati na addiye ju bari jox ndaw la ne ko boo demee joxal ma ko soxna may ndax lim jox xewal gi Serigne Saliou ngir lim fexe ba Serigne Saliou xewlu ci xewlu mel ne noonu la meloon ak njabootu Serigne Touba yëpp nag ñëpp koo ci jël rek daanaka noonu la doon dundeek ñoom ci fonkeel ci li nga xam ne itam moom mooy fi ñu ko tegoon dañ ko bëggoon lool dañ ko bëggoon trop waaye nag Serigne Touba moo ko wane woon ndax moo ne Saliou sama dooma loolu moom tubarkàlla muy loo xam ne ñoom dañ koo dund seen biir ñoom ñu doomoo lool Serigne Saliou loolu tubarkàlla mu nekk loo xam ne wax dëgg yàlla kenn ku nekk mën na koo seere ci njabootu Serigne bi waaw mu nekk lu am solo xam naa ne Serigne Saliou moom jàngale ko du yomb ci jataay bi waaw ñu wutal ko spécial moom plateau spécial boo xam ne Serigne Saliou rek lañ koy jagleel xam naa ñu lay sant baax a baax nga dig kon ci kàddu yu mujj ak dundam gu mujj rek Serigne Saliou mujjug dundam mooy ne moom moo nekkoon juróomeelu xalifa moo fi mujj it yi doomu Serigne Touba kon kooku bëri boole de lu bëri ndaxte moom Serigne Saliou li tax mu yéeme mooy Serigne Saliou liggéeyal na Serigne Touba liggéeyal na njabootu Serigne Touba yëpp liggéeyal na Serigne Moussa liggéeyal na Serigne Fallou liggéeyal na ñoom yëpp ndaxte wax nañ ne bu masaana mbay lu mu bay rek Serigne Moussa la ko daa jox aji bi sëñ bi doon jógee waaye noonu la ko toppee it ba ni mu nekkee Serigne Touba nga dikkal ñu kon li nga tënkaat ci Serigne Saliou rek ak mujjug dundam incha allah waaw jërëjëf Serigne Saliou Gueye daanaka diir bi nga xam ne nekk na ko Serigne Touba Khadim Rasoul nekk ko juróomeel xalifa général des mourides daanaka mënees na ko dugalaale sax ci toolam yi Xelkom ñu mën cee dugaale suux ci bu baax a baax ndax dafa dëppoog ci li nga xam ne moom mooy lu waxtaan di fàggalu leew moom Serigne Saliou ndax wax nañ ne ci jamonoy bi muy nekkee ci xalifa gi booba Xelkom mu ngi bokkoon ci suuf suñuy wax mbege ci la Xelkom nekkoon léegi nag ci atum 1936 ci la ko tubaab bi defoon mu nekk forêt classée nga xam ne kenn du sañu faa def dara dañu koy bàyyi noonu rek ñu daal di ci teqal Serigne Saliou lu mat 45 hectares yoo xam ne ci atum 1991 ci lañ ko daal di jébal ngir xam gi nga xam ne xam nañ ko ci moom jàng ak yar ak liggéey nga xam ne loolu képp loolu la def Xelkom waaye suuf soosu lu muy doon yaatu Serigne Saliou ni ma la waxoon ci tàmbali bi rek ni mu amee ci xam-xamu ci wàllu suuf wax nañ ne ñoom Serigne Moustapha moom Serigne Moustapha yàlla na suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem moom Serigne Salih wax nañ ne ñi jiite woon bi ñuy rëdd daara ci la bokkoon waaye nee nañ daanaka daanañ dem lu sori daanaka duñ mën a xam dëgg-dëgg li nga xam ne noonu la ñu war a taxawee ba mujj gi Serigne Saliou moo ne leen fenn fu nekk def leen fa nangam def leen fa nangam def leen fa nangam ngir xam gi nga xam ne xam na ko ak suuf moom Serigne Saliou ba fexe na ba génne ci itam li nga xam ne moom mooy fukki daara ak juróom yoo xam ne daara ju nekk ni ñu ko bindee noonu la ñu bindee mor beneen daara ji nga xam daara ak juróom nga xam ne Xelkom fukki daara la ak juróom te bokk say daara yi ci des maanaam ay ñoom ngaaboo njurul ak ay ñoom njural ak ñooñ bokku ci yooyu moom sëriñ bi moo ko sancal boppam waaye fekkee yow moom ci suufu Xelkom la ko def waaye li mu fa def lépp weesuwut jàng ak jàngale tey ndongo yi lañ doon dundee yëpp moom la waroon lépp
ci moom la aju woon macha allah daawun yalwaan daawun def lenn tabarkalla Hizbut Tarqiyyah def ci rôle bu am solo boo xam ne waaw buñ doon fàttali ko suñu jamono boobu moulin fa la machine bi fa la newoon nga xam ne liñ daan def ci ay dund dugub ñu ko daan yóbbu di ko yóbbu ci daara Serigne Saliou kenn Tabarkalla. xamul nu mu toll tabarkalla nga xam ne liggéey bu am solo boo xam ne ci fàggalu leew la ci la bokk waaye ci bokk na ci njàngale moom Serigne Saliou bëri na lu muy wax ne mu ne Serigne Touba wax na ne doomu aadama bu ne yàlla mooñaale na ko ak ñaari biir biiru jëmmam ak biiru bàmmeelam tabarkalla mu ne biiru jëmmam bu mu ko yitteel ndax ki ko sàkk warlu na lu mu ko ci def bàmmeelam na yitteem te xam ne lu mu fa jëfal du ko fa fekk tabarkalla waaye itam wax na ci benn ziyaaru Hizbut Tarqiyyah ci atum 1998 su ma juumul ci date bi mu ne nit ki boo ko jàppeewul lam wax jàppee woo ko lam jëf baa nga jàppee ko loo njort baaloo foog ci moom loolu yàlla tegu na ko nga xam ne ay njàngal yu am solo la yoo xam ne Serigne Saliou moom ni mu daan tabaxee nit ci tabaxin woo xam ne ndax dafa am benn waykat bu daan ne nit ñi de am na ñoo xam ne tabax moo leen gënal nit am ñoo xam ne nit moo leen gënal tabax mooy Serigne Saliou nga xam ne dafay dugg ci waxi sëriñ bi ndax jëm moom daraan firi waxi sëriñ bi lu bari bari waltu bashir bi yataama dawaaman ansihim bi abaahum kullahin macha allah nga xam ne booy boobu daanaka boo ko méngaleeg Serigne Saliou rek yow daanaka matal na lépp ndax ñu ngi fàttaliku yaakaar naa yaa ngi koy fàttaliku sax ziar bi ñu ko mujjee defal moom Serigne Saliou ci gone yi Hizbut Tarqiyyah 2007 ndeysaan bi ñu dañ ñu naan ko maam yàlla na fi yàgg te ànd ak wér maam yàlla na fi yàgg ndeysaan muy muñu rek ànd ak mbégte moo xam ne moom Serigne Saliou ngir ñeewante bi nga xam ne ëmbaloon na ko mbindee fi ak surtout ndaw ñi nga xam ne moom nga yërmande ji daan na wax na sax pour yàlla mi sàkk jaam ñi ëpp ma yërmande si jaam yàlla effectivement ëpp ma yërmande ba tey wax nañ ne Serigne Saliou boo ko daan fekk sax da nga ko daan fekk ci ñaari melaw ne des fois nga fekk ko loolu mu xaw a sawar des fois nga fekk ko loolu yaram mi xaw a dis lool waaye nee nañ ne bokk na ci loolu li ko daan waral mooy dékku gi nga xam ne daana ko dékku balaa yi nga xam ne daan wàcc ak nattu yi nga xam ne suñ borom da ko daan teg ci kaw nit ñi lépp mu ko daan dékku ci ak ñeewante ak biir mandeem moom Serigne Saliou nga xam ne tey jii ci fàggalu leew rek nee na ñi ko xam dëgg buñ ko daan jox addiya dañ ko daan wax ne ko Mbàkke lii de ñoo la ko jox defal ñu ko ci liggéeyal Serigne Touba bi waaye lii moom Mbàkke ñoo la ko jox pour yow la nga xam ne nee na ñi jiite woon daara yi xel comme sax daana ñëw pour bëgg di pour daara loo xam ne day dem ci daara yi waaye neen da ngay gis ne dañ fa daan toog lu yàgg mu leen mën a jox dara waaw mu daaw ndaxte bëggut a boole alal ji nga xam te dañ koo jox mu war a jëm ci liggéey Serigne Touba ak alal ji nga xam ne dafa jëm ci yëf bopp loolu la mu ne salaaw de lii de buñ ma ko jox dañuy wax liggéeyal Serigne Touba moo tax ñëwee mu ci laal dara incha allah xam naa maa ngi tudd baax a baax buntu boobu buñ ko toppee du doy ndaxte Serigne Saliou moom léppam waxtaan la maam yërmande jeeg xam-xam baak njàng beeg njàngale mi nga tënkal ñu ci mujjug dund Serigne Saliou rek bu ko defee ñu mën a jàll ci yeneen partie bi nga xam ne mooy topp jërëjëf sëñ Saliou Gueye mujjanteelu dundam nag mu doon mujjanteel goo xam ne mujjanteel gu ànd ak tiis la ak naqar ndax 28 décembre 2007 saa suñ ko masaana suñ ci yeggee rek yow sa xel fi muy dem mooy jamono joo xam ne dafa mel ni lu néew waaw jamono ju lëndëm crise goo xam ne ñàkk na borom jamono moom Serigne Saliou ndax ñun daanañ ko fàttali ko sax daan ne yaakaar àdduna day tukki waaw gone moom loolu lañ doon wax moom naa Serigne Saliou bu ji àdduna day tukki ndax ni ñu miinee woon jëmmam waaye itam miinee woon ko ci ni nga xam ne noonu la daan ànde gone yi ci yërmande ak ñeewante bi nga xam ne ëmbaloon na ko nit ñi Serigne Saliou Gueye tabarkàlla macha allah Serigne Saliou Ndiaye ñu lay santat baax a baax ci rubrique bu am solo boobu mel ne kon tey mi ñu dikkaloon ak Serigne Saliou Mbacké nag comme ni ma ko waxee rek moom waxtaane ko ci jotaay bi dana xaw a jafe lool ndaxte dundam gi lépp njariñ la bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom marqué nañ seen empreinte su ma ko mënee wax ndaxte bu fekkee kas bu xaal gi ñuy waxtaane nii Serigne Saliou doy na ci dëkk sëkk bu fekkee jàng ak jàngale bu fekkee yar tarbiya Serigne Saliou doy na ci sëkk bokkoon na ci xeetu jikko yoo xam jikko woon na ko mooy nit boo koy yar faaw nga wàcc ba maasi moom ku toll ne doomi Serigne Touba bu mu ko sañee wax ba pare gone yi saa soo ko fekkee mi ngi ci biir gone yi loolu lépp ci yar la bokk mu nekk koo xamante ne yërmande ji nga xam ne suñu borom defal na ko mu ëmbal ko jaam ñi kenn mëne su ko tënk ñu lay santaat baax a baax ci riir boobu waaye ñuy santaat suñu waay yi nga xam ne tuddee nañu ko it Serigne Saliou moo xam naa ne fi ñu ko téye war nga sant bu baax a baax si moom dëggee nga tënkal ñu bu baax a baax riir bi nga xam ne Serigne Saliou Ndiaye noonu muy nuyu ñu góor yàlla gu mag Serigne Saliou nga tënkal ñu boo dee ñu jàll ci deuxième partie thème bi waaye waxtu bi di jeex waaw jërëjëf kay Serigne Saliou moom kay xam naa ni porte na Serigne Saliou moom kéemaan la ndax yow mi tourné émission bi Serigne Saliou ki koy defit Serigne Saliou loolu moom xar wax dëgg la waaye li ci gën a mat a jàngee rek mooy Serigne Saliou li mu indi da nga gis ni Cheikh Salih Mbacké maanaam booy wax modèle éducatif maam bi gën a kawe maam jàppal Serigne Saliou waaye it booy wër modèle économique
man bi gën a plafonné moom jàppal Sëñ Saaliw te àdduna daanaka ñaar yi ñoo fi nekk ndax ni mu ko waxee léegi ci daara yooyu daanaka slogan bi moo doonoon lan yar liggéey jaamu yàlla ak jàng nga xam ni kon jàng mënta ñàkk ci nit ki waaye bu waxoon jàng rek moom daanaka mën nga ni du doy moo tax mu indi yar teg ndax am na ko waxoon ni maanaam yar ak jàng bu ñu ma doon tànn loo mën naa bàyyi jàng te jël yar ngir ne nit mën naa am xam-xam lool waaye bu àndut ak yar daanaka xam-xam bu tasgiya lay jiital ci taalim zakkihi wa yuallimul kitaaba nga xam ne tasgiya moom maam yar gi mooy xëdëf bi wala boog mooy objectif bi ci jàngale li tax jàng gi am waaye nit bu jàngee nag mën naa dem ba nduru la borom xam-xam bu mag a mag lool te fekk na sax jàngut ndax yar gaay tax nga kon Sëñ Saaliw wane na ni mu doon tarbiya ñi nga xam ni ñoom la yoroon waaye it wane na Sëriñ Saaliw borom xam-xam bu mag a mag a mag ba ndax boo déggee tudd na fi ci wàllu géographie ni mu ci meloon moom Sëñ Saaliw waaye ci wàllu ilmul falak muy astrologie moom Cheikh Saalih ni mu ci meloon waaye it maanaam xam gi mu xamoon histoire ndax léegi nañ Cheikh Samat Sohaybu waaw mu wax ni maanaam dem na les États-Unis benn bés naan fa café gu neex gu ñuy wax Santos mu ne da ko yóbbul Sëñ Saaliw ngir ne café gi daal neex waaye bu ñu ko indee ci Sëñ Saaliw nee na njàngale mi ngi ko ci jàngal da koy yëm ndax fi mu njëkk a tàmbaleeg moom mooy ndax xam nga lu tax turu Santos bi lu waral turu Santos ndax Santos mu nga nekk ci Brésil nga xam ne waaye moom États-Unis la jëlee café ga waaye mu ne ko Santos googee nag café gi cosaanoowut États-Unis ndax fañ koy bayee dëkk buñ koy bayee ba café gi judd moo tudd Santos te mu ngi nekkee ca Brésil waaye foofu lañ koy jëlee di ko yóbbu États-Unis te mosu faa dem nag sama moom kéemaan na ci moom ak neex gi mu neex ba mu ne da koy andil Sëñ Saaliw nga xam ne kon xam-xam bu yaaba ci déwén boo mën a jël nga xam ne loolu mooy boo bënnee àgg ci sa borom am ni kon da ngay jëlaat ni Cheikh Saalih moom nitu yàlla bu mat sëkk ba boo kon loolu day wane ni maam boo àggee ci sa borom maam ba bënn ca moom diraaya la lay jox xam-xamu diraaya nga xam ni luñ la mën a andil maam da nga cee wax loo xam ni moom dana ub bopp waaye boo jëlaatee rek ci wàllu mbay nga xam te ne kon loolu day lëkkaloowaat ak émission bi mooy ne kon ñi mu daan yar maam daaw leen jàngal rek di leen yar képp waaye da leen daan tarbiya ba buñ fa jógee sax daanaka mën a doon ay agriculteurs yu mag a mag a mag ci nga xamante ne 45,000 hectares yu mu yoroon maam di ko bayul te daanaka ña fa nekkoon sax ñoo ko daan xëy di ko def nga xam ni kon moom mi ngi leen daan jàngal waaye di leen tarbiya ci ñuy faggul seen bopp lu leew ñuy lépp lu ñuy lekk maam ñu koy fexe di amul seen bopp waaye it wane na Sëñ Saaliw ci yërmande gu kawe ga te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin yàlla suñu borom nee na ko yónni wuñ la lu dul nga doon yërmande ci jaami te Cheikh Saaliw moom mën ngaa wax ni li nga wax sànq maam ku dul yàlla suñu borom ëpp ma yërmande ci jaami nga xam ne kon gis nañ lu bëree bëri vidéo boobu noonu muy jàng rabbi bi maa sharahul ba ci irham jami al wara nga xam ne da koo baamu ñetti yoon ba nga xam ni lim ko baamu daanaka boo koy déglu da nga koy yëg mooy yàlla suñu borom yërëmal mboolem mbindeef nga xam ne kon yërmande googu la amoon ci mboolem mbindeef yi nag yemul sax ci ñi mu yoroon képp kon xam naa ni ñi ngi toog bu baax comme ni ma ko waxee rek Sëñ Saaliw moom mënee su koo jàngale ci benn jotaay ndax dafa yaatu Sëñ Saaliw mooy yaatu buñ dikkoon tey jii rek ci jamono ñi nga xam ne ndaw ñi bëggee nañ ko loolu ab liggéeyam la ndaxte yaa ngi wax defar kenn nit rek doy na ab liggéey ci kaw suuf waaye Sëñ Saaliw dafa defar ba far defar ñoo xam ne tey jii ñooy defaraate ñu bëri lool si jamono ji ba ndaw ñëpp jublu ko ñi mujjee jublu sax ñoo gën a bëgg Sëñ Saaliw loolu lépp tawfeex la joo xam ne am na ko ci diggante ak Sëñ Tuubaa ak ndaw ñi nga xam ne bëggoon na leen ndax daan wax ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci nga xam ne Sëñ Tuubaa defoon na ko ca bañ kon lépp liggéey bu mag la Sëñ Saaliw Njaay ñu ngi sant baax waa di sant Sëñ Mamadou Gueye ci tëgg gi nga xam ne tëggal nañ ñu ko réplique boobu yaa ma'shara subbaani in xiftum xajal faqaddimu ta'alluman ala amal Simur la mu mel ne ñi ngi toll ci deuxième partie thème bi mel ne ñi ngi doon waxtaane kasbul xalaal waaye damay faral di wax ne ñun murid moom bu ñu neexee thème bu ñu mën di gëstu bu ñu neexee ñu bañ a sori ndaxte Sëñ Tuubaa moom alaya tawalifu allati yahtadi biha ida shara bi kulon fasa bil wahyi maanaam wala xayr man fasa bil wahyi maanaam moom Sëñ Tuubaa warul na loo xam ne moom tey jii ci la ñuy gindikoo mais ne thème boo jël rek Sëñ Tuubaa wax na ci loo xam ne mënees na koo yamale ci jotaay bi Sëñ Tuubaa moom nan la jàngale kasbul xalaal Simur la ci tënk ndaxte wax na ne ma duggale ci tuuti rek wa talabul xalaali fardu yantabi kulli muslimin ghayri wahmi yaa noonu la demee mu ne kon parce que lu xalaal lu farata la ci bépp jullit ndax ñun jàpp nañ ko farata ak Sëñ Tuubaa nan la ko jàngale macha allah thème bi de kawe na trop macha allah kon na dañuy commencé rek àggale fu mbokk taalibe yam ndax loo xoolee si Mouhamed gis Moustapha développé nañ thème bi
ci anam boo xamante ni daanaka mën nañu wax ni kas bu xalaal muy di saako leew dañ ko doon melal lañ koy melal comme garab yooyu dafa am ay bànqaas pour nga mën a yëg si bànqaas yooyu il faut nga jaar di yëg si gas garab muy kas bu xalaal mooy saako leew ndax loo xoolee ñu demee si téer Sëriñ Tuubaa comme li nga waxee sànq ñun daanaka moom lépp ñu bëgg am si diine rek Sëriñ Tuubaa moom indi nañu ba mu doy allama ni llaahu maa yashaa min ulum la wax xam-xam moom suñu borom moom daanaka jox na ko ba mu doy sëkk moo demee si subaan Sëriñ Tuubaa moo wax ne wa talabu xawaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri waxamin dafa njëkk jàngale ne talab wax mooy sàkkul leew farata la si bépp jullit waaye nag ni bi xayri waxamin nag amul defee farata la ginnaaw ba bayit boobu jeexee li si teg mooy laa yanfa'u ilmu wala al ibada bil akli l xaraami da saada comme li fa sànq rek ne sàkkul leew dafa am lu mu liggéey dafa am lu mu àndal pour nga mën a àgg si loolu nag il faut nga yow li nga dundee doon dagan ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ni ki dundee lu dagan fekk xam-xam bi nga am wala jaam yàlla bi ngay jaam yàlla du la jëriñ dara ndax yow dund bi ngay dund daganul kon ñu gis ni kon fekkee yow la nga bëgg yow saa yu jaam yàlla suñu borom yàlla sama nangu sa jaam wala yàlla sama borom nangu sa xam-xam il faut kon yow ngay dund li nga xamante ni mooy lu dul leew tamit duñu demee si nga xamante ne mooy Masaalikul Jinaan di téere bu am solo Sëriñ Tuubaa si jàngale jikko yi ndax am na bunt bu tuddee fasatil ba waxte ni faslu di bunt boo xamante ni yenn jikko yi nga xamante ni dafa nekk si doomu aadama nëbbu lan moo koy saafara ba demee si bi mu fi wax ni wa akluna min atyabil xalaali la subhatin aw riban aw ashkaali ne bokk na si mooy ñi dundee lu dagan mooy nag la subha ndax comme ni ko yonent solo waxee inna al xalaala baynun wal xaraama baynun baynahuma umurun mustabihaatun xalaal lu leer naññi la islam yàlla suñu borom wax na lii moom lu dagan la nañ ko def ne lii lu xaraam la nañ ko moytu mel ni ko sàcc njaaloo carte inamal xamru wal maysir wal ansaabu rijsun min amali shaytaani fajtanibu kon dafa dem loo xamante ni dafa leer nañ waaye nag dafa def seen diggante ay mbir yoo xamante ni dafa lënt kon nag diggante yooyu muy lënt yooyu nag jullit ji pour mën see jëriñu da koy moytu xam ne taqa mina subuhaati faqad istabra min diini wa irdihi Sëriñ Tuubaa wax ne la subuhatin aw riban wala bañu dundi nga xamante ne riba nag ñëpp xam nañ si yàlla si borom wax waaye dafa bér mu si teg mu ëpp solo ma yaa saaxi kul ma sita tafaal mislo ne yow sam àndoo bi defal lekk lu la neex waaye lépp loolu lekk rek moom ngay jëf lu nekk lu baax ngay jëf du fekkee lu xaraam ngay lekk boo lekkee loo xam ne dafa dagan ci lu baax rek la lay jëmale ci lu baax lay jëmale boo lekkee loo xam ne dafa xaraam ci lu xaraam ndax lu baax day indi lu baax lu bon indi lu bon am na fu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxee ne laa yadxulul janna jismun ghuziya bi xaraam mu ngi koy wax maam jëmm ji nga xam ne dañ ko dundalee ci lu xaraam kooku du dugg àjjana jëmm jooju loolu moom daa nga lu leer naa ji la tamit Sëriñ Tuubaa loolu wax waaye nag def ni pour nga mën a mucc si loolu dafa ne pour nga mën a mucc si loolu daf ne lépp loo xamante ni yow leer na ne lii loo xam yaa xaraam la mais loo xam ne yaa sama daf koo tere wala nga njort ko bàyyi ko wala tatrukan kullama ay xanta bi kaw nihil xaraama aw zananta kon xamante ne sëñ bi daan nga jàngal na lépp waaw waxin bi te loo xamante ni nag ki sig sàkk sax na di ko li ñu jot naan li dagganaam daganu bàyyi ko moo gën a wóor waaw kay moo gën a wóor kon nga xam ni kon dundee lu leew dafay tax nit ki lépp loo xamante ni mu ngi bëgg am si yàlla si borom rek mu daal koy am tamit wax na si benn si sa subaan ne di wax ni diggante kas wax laal ak rida Allah mooy sàkku leew ak ngërmal yàlla suñu borom mu ni wajtahidu fi talabil xalaali fa huwa allazii yardaahu zul jalaali loo bëgg am li nga xamante ni mu ngërmal yàlla suñu borom des dundee lu leew kas bu xalaal tamit bëri na dem xadis tamit aman na mooy bëri waa na nit di ñaan yàlla suñu borom naan tax yàlla sama nangu sama ñaan xam nga yàlla sama doon ud'uuni astajib lakum naa yàlla sama tax nangu sama ñaan te maa ngi koy ñaan waaye nag moom est ce que moom mu ngi seetu moom lu muy dundee waaw li ñu wax ne moom bokk na ci li may ijaaba ngay dundee lu dundee leew ndax mu ngi xadis bu leer nañ yonent bi wax ni waa ji tàllal loxoom di ñaan yàlla suñu borom fekk moom lu muy dundee ak yëre mi sol yëpp lu mu naan yëpp dara leew si ne ana sa jaab naka lañu koy nangee ñaan googu noonu kon nag dafa bëri saw yoo xam ne sax saw yoo xamante ni mu jurit ji nit ki daf ko war a xam xam naa buñ ko toppee moom gën a yaatu lool duñ ko mën tënk ma koy question mujj bi dama koy jox si Moussa rek xam naa nga tënkal ni ko si ñaari minutes rek ndaxte waa rési def mel ne ñu ngi fàttali ne waxtu bi li ñu teel la woon ci waxtu jeex na si Moussa moom question mujj bi day nekk rek conséquence wala boog attaques yi nga xam ne salbi lañ koy wax wala mooy maam conséquence wala jeexital yu baaxul yi nga xam ne dina ko def ci société bi ñuy dund mu mel ne buñ fàggul lu lew rek am na lu ñu cay fekk ndax suñu borom moom bu diggee moom ni muy diggee noonu lay diggee moom bu la diggee dina am na lu ca topp moom
waadun wa waid la ñuy wax. dëgg la léegi am na conséquences yi ci def nga tënkal ñu ko ci ñaari minutes bu ko defee ñu mën a. jërëjëf tàggatoo mbokk yi. jërëjëf macha allah sëñ Saliou comme ni nga ko waxee rek xanaa waxtu ñu moo ñu ñett waaye daanaka thème bi ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi rek dafa nekk lu yaatu loo xam ne mës nañ cee jàngale ay jotaay suñ mosala li mu ko waxee sànq daanaka leeral na lépp loo xam ne rek suñu borom waral na ko ak jàmm bi rek mel lu ñu bu dee lu war loo xam ne lu mu war a defal ak jàmm bi rek defal na ko ba noppi lépp kon leer na kon mu mel ni comme ni nga ko waxee rek am na ay jeexital yoo xam ne du société mën na ko am ci nit ñi buñ sàkkuwul lu leew wax naa la ko sànq ne sàkku lu leew dana andi confiance ci diggante nit ak nit waaye bu demee ba nga xam ne nit ñi sàkkootuñ lu leew bu boobaa confiance day daal di tuxu te bu confiance tuxoo nit ci boppam nit dootul amati valeur nit ku am valeur dootul amati ci société bi te loolu nag day daal di wàññi dayo bi nga xam ne moom la société war a am te loolu dañ ko war a sàmm ci société bi nga xam ne société bi dafa war a am dayo boo xam dafa war a am dayo boppam nit ku nekk da nga war a bàyyi xel sa morom ndax noonu la ñu war a dundee ci àdduna bi kon mel nit ki bi nga xam bu bàyyee fàggalu leew rek day daal di andi loolu noonu ci société bi nga xam ne dootul amati kóolu tan dootul amati waaye tamit day daal di crime day daal di bari ci réew mi ndax ku nekk da nga naan nu ma ko amee rek baax na nu ma ko amee baax na te fi mu ne nii àdduna bi dafa am na muy doxee bu fekkoonte ne bu guddi jotee ku nekk kër ga nga njëkk a jot fa ngay dugg fanaan fa musiba day daal di am bu fekkee ne ku nekk oto boo romb rek da nga daal di dajji dugg ci biir dawal waaw yàq day daal di bari kon loolu mooy am ci société bi moom dootul amati ak dal tranquille dootul amati ci société bi ba noppi sécurité day daal di manqué ndax bu fekkee ne nit ki moom amatul barrage ci li muy wut bu baax moom maar day taali yaa naa bokk na ci loolu tamit maa ngi tudd ci dog bi maam yërmande dina manqué lool waaw ndaxte conséquence maam tey jii bu kas bu xalaat bu amul lu waay neex def dana tax nit ñi confiance du amati te confiance bu ñàkkee yërmande dañ ñàkk ndaxte tey jii dañuy gis ko yor oto sax di dem nii rek moom oto bi dara kenn newu ci moom képp moo ci nekk waaye ñàkk wóol bu ñàkk wóol nit ñi jaral na ko bañ a yóbbaale kenn ba yegg fa mu jëm wallaay wér na de mooy loolu rek kon nit ki kon dafa war di fàggul leew ngir di wattandiku yu di mel noonu waaye bokk na ci li nga xam ne moom la mën a andi mooy ñàkk gi ngay ñàkk a sàmm sa diggante ak nit ki ci wàllu ak wéram ndax ki nga xam ne dama la jox misaal ci ki nga xam ne dafay daal di def commerce mu nekk kuy bay nga xam ne li muy bay da koy bay ngir di ko jaay nit ñi kooku bu fekkente ne ni dafay def ci mbay ma loo xam ne day tax li muy produire bari te loolu noonu baaxul ci wér gi yaramu nit ki koy lekk kon kooku mu ngi lor ko nga xam ne mooy ki nga xam ne moo nekk ci société bi kon kii nit ki bu xamee ne moom lii nii daf cee war a ragal yàlla ak lu mu ca mën di am moo xam ne lii moom la ko yàlla wërsëgale mu ngi sàmm boppam di sàmm di dem waaye mu ngi sàmm wér gi yaram ki nga xam ne moom la koy yàqu moo xam moom mu koy jëfandikoo waaye bokk na ci njëriñal fàggulu lew mooy dana créer ay modèle ay royukaay tudd ngeen fi sànq jàmbaar ja Cheikh Saliou Mbacké nga xam ne waxtaane ko kéemaan la damay wax ne boo dee wër modèle parfait jàppale Serigne Saliou Serigne Modou wax na ko léegi modèle parfait boo ko dee wër jàppale Serigne Saliou ndax jàngale na lépp la jàngale ni ñu koy defee maam jàngalutoon nit kese alxuraan waaye da doon tabax nit da doon defar nit te defar nit moo ëpp solo ci àdduna bi defar leen loo gën waaw donc kon nit ki bu dee fàggulu lew dana mën a créer ay royukaay ba nga xam ne génération yi ñëwaat dañ mën a roy ci ñooñu nga xam ne ñoom ñoo daan def yu ni mel nga xam ne kon loolu dafay nekk lu am solo loo xam ne te loolu nag pour mu am il faut ko nit ki bañ a yàkkamti nit ki dox ci ordre bañ a yàkkamti dara ndax wolof day wax ne yàkkamti yàqule Sëñ Fallu Mbàkke doon wax ne yurit même pëng waaw toq rek waaw mais yuréet moom pëng kon nit ki warta yàkkamti bu yàkkamti gu mu yàkkamti mooy tax mu dugg ci loo xam ne mënu ko ak di sàkk loo ak kon nit ki dafa war di liggéey gëm ne suñu borom mi ko sant liggéey mën a ko Sëñ Sidi Moxtaar wax na ko bu yàggoon ne na ngeen góorgóorlu ci liggéey ndax ku liggéey ku ne des nga jéppi nit wala ñu jéppi la est-ce que jéppi nit mooy di nga laaj nit ki mu lay jox ba bis nga laaj ko joxu la nga jéppi ko wala nga di laaj nit ki di ko laaj ba bis moom nga ñëw nga laaj ko mu jéppi la waaw kon nit ki dafa war di liggéey te di sàkk lu lew mooy li nga xam ne moom moo ko mën a jëriñ ci àdduna bi te dina moo ko mën a jëriñ ci dundam àdduna ak alaxira kon mel ni foofu la ñu yem ci li nga xam ne kii xëy na gën naa yaat lool xam naa li nga gëstu woon sax ëpp na loolu kéemaan la waaye comme que waa Rési moom ñu ngi soññ bu baax a baax ci soññ yu doy waar kii de waxtu bi jeex na ñu leen di santaat bu baax a baax sama invité yu am solo yi nga xam ne ñoom leen fi invité woon tey xam naa si mur la même mel ne waxtu bi li gis cërale woon jeex na ñu bàyyi la nga tàggatoo ak bokk téléspectateurs yi Almouridiyyah bi macha Allah Serigne Saliou di am contentement bu baax ci jotaay bi di ñaan suñu borom nangu ko lool
tamit di ñaan suñu borom may ñu sakinata xal bi mooy xol bu dal ndax moo lay mën a mucc si yëpp wala ci ansala sakinata fi qulubil mu'minin yazdad iman ma imanihim macha allah may ñu suñu borom ñaan yàlla suñu borom may ñu nga xamal ma iman ba am taqwa daal macha allah asalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf sëñ Mourtalla Gueye ñun waa émission Tafsir Chubane yëpp ñu ngi lay santaat baax équipe bi yëpp sant nañ la ci teew gi nga xam ne teew nga ko ci jotaay bi ñaan suñu borom mu dolli xam-xam bi te gën a guddal fan wi ak wér gi Sëñ Saliou yow borom liggéey bu am solo bi man tey dikkoon nga ci sa turandoo wala suñu turandoo ñun ñëpp rek mooy Sëñ Saliou Mbacké ñu lay santaat baax a baax ci réew bi ak ni nga ko dikkee xam naa ñu bàyyi la nga tàgg toog mbokk téléspectateur jërëjëf Sëñ Saliou Gueye jërëjëf mboolem ñu doon topp bu baax seen télévision bi di Al Mouridiyyah TV waaye rawatina seen jotaay bu am solo bi nga xam ne jotaay doole ko xam-xam képp la waaye di tëjee ay kàddu rek ci li nga xam ne moom mooy ni ñu bëggoon lool safoo lool Serigne Saliou ñuy tënku ci ay njàngaleem te di ko roy ci dëddug àddina ndax dama daan dégg muy wax ne àddina ji ma ngay dem dëddu na te daw mënu koo jot te loo ko gën a wuti mu gën laa dëddu yàlla suñ borom nag loo ko wuti mu daw gàttandu la kon nag nañuy jéem a jublu suñ borom te di ko wuti ji waxtu wu nekk te xam ne àddina moom mbir la moo xam ne loo daw wuti ko rek moom day daw di la gën di sori rek di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboole njabootu Cheikhul Khadim gi yëpp ak kilifa diine yëpp. jërëjëf Sëñ Saliou ci tàggatoo bu am solo boobu ñu lay santaat baax baax ci rubrique bi nga xam ne ñu ngi ko indee am na solo lool xam naa kon ñu lay jox yow dig-dig ba beneen yoon mais moom du gëj ci jotaay bi xam naa dañu jàll Sëñ Moussa ñu bàyyi la nga tàggatoo mbokk téléspectateurs yi ak Al-Mouridiyyah. waaw jërëjëf Serigne Saliou ñu ngi am mbégte ak kontaan lool ci jotaay bi nga xam ne moom lañ doon amal waaw di tëjee rek ci ñaaxaat sunu morom sunu mbokki ndaw yi nga xam ne ñun dañoo am benn royukaay kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana yonent bi mooy royukaay bi gën a mag te moom la waykat bi Muhammadul Busayri wax ne wasadda min shaxabin axshaahu wa tawa taxta alxijarati kashhan mutrifal adami wa raawadatul jibaalu summa min zahabin an nafsihi fa araha ayama shamami yonent bi sallallahu alayhi wasallam xiif na ba nga xam ne ay doj la daan def fii teg ko ci ndiggam ngir takk ko ngir mën a taxaw te boobu montagne ñu ngi koy sàkku na ko waxal sa borom mu soppi ñu or wurus nga moom ñu waaye moom yàkkamti wutoon dara ndax nee na maa adduniya nekkul ne moom laa ragal yéen waaye axsha aleykum yowmal xiyaam waaw maa ngi ragal ëllëg yéen ngeen soppeeku wala ngeen dund nit ñu njëkk ña waaye du caagin ak ñàkk laay ragal ci yéen kon nañu muñ rek Sëñ Tuubaa nee na as gor du xuloo du xeex day muñ ba am li mu bëgg nañu muñaat te gën a góorgóorluwaat te xam ne lépp loo xam ne suñu borom nanan ñu ko wërsëgal dañ ko jot ci àdduna incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf Sëñ Moussa ci tënk bu am solo boobu santaan nañ la baax a baax waaye émission Tafsir Chubane ñu ngi lay santaat baax a baax ci dikk gi nga xam ne dikkaat ngeen ko fii ñuy tubaat baax a baax ne ci seen temps bi nga xam ne jël nañ ko mel ne jamono ji jamonoy jàng la waaye lépp rek ak ngeen ko ngeen ñëw fii si moom dañoo ñu bàyyi la nga tàggatoo mbokk waaw kay ñu ngi lay sant bu baax a baax ak xam naa fi ñuy tëjee rek di ñaanalaat Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu gën fee yàgg te gën a wér ba naa lim naa la sëriñ bi yëpp mu mottali ko te ànd ko murid yëpp rek naa ñu ngi lay sant bu baax a baax di sant yi ñu bokkoon plateau bi maanaam am na solo liñ indi ci thème bi muy fàggulu leew di fexe du dundee lu leew am na solo te lépp loo xam ne dafa xaraam waaye lépp loo xam ne ak lënt ngi ci ñu wéytandiku ko loolu dana am solo lool sax nag te xanaa di wax rek iftax li yow bil muxtaari sayidina abwaaba xayrin tajur risqa ibbaana suñ borom sotti ñu wërsëg bu baree baree bari rek ndax booy fàggulu leew it nag suñ borom moom mat nay ñaan mu yombalal la ko te it xasida googee di wala xadd karam naa moom mën na ci am bu baax a baax kon moom fàggukaayu leew la ñu sant bu baax addi jooñ jox la sant nañ baax a baax mu mel ne Sëñ Tuubaa moom fàggu na lépp rek loolu lay firiwaat ñu ngi leen santaat baax a baax nag ci teewaay gi nga xam ne teew ngeen ko fii ci jotaay bi xam naa di leen bàyyi ak sëriñ bi rek mu fay leen di ñaan suñu borom mu guddal fan yi te xam-xam bi yaatu lool bañ mën ko liggéeyal Sëñ Tuubaa xam naa ñuy santaat suñu mbokk yi nga xam te ne ñoom lañu àndaloon ci caméraman yi ak ñu nekkoon ci régie bi Sëñ Saliou Wade ak Sëñ Mbacke Diop ak Sëñ Cheikhouna Fall ak Sëñ Cheikhouna Seck mi nga xam ne moo lañu àndaloon ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñu topp rek di ñaan la Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu tànn wér xam naa di leen jox dig daje ci yeneen i jotaay ak ci yeneen i thème ak yeneen i rubrique wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu يا معشر الشبان إن خفتم خجل فقدموا تعلما على عمل يا معشر الشبان إن خفتم خجل فقدموا تعلما على عمل فقدموا العقائد السنية مجردات عن فرا ومريا
وبعدها الفقه وبعد ذين علم التصوف المزيل الشين وبعدها لا بد من آلات للبحث في الحديث والآيات كالنحو والعروض والبيان ولغة العرب والمعاني. yéen ñii di ñu seetaan jaaree ko ci YouTube su ngeen bëggee jot suñu publication mën ngeen abonné Al Mouridiyyah TV te bu leen fàtte laal cloche bi.